jàmme day ubbil tribune yéene kaay Omar Amadou Diallo mi nga xam ne mooy ministre wàllu mbay ma ca Gambie googe waaw nee na Gambie yi day ci jamono yee jàmme waaw ma ne la jàmme ay jaam la leen jàppe woon marti tali ay la waaye ñun day alhamdulilah bi ñu dikkee daal lañ dog nag bu mu njaam googe Omar Amadou Diallo yemu ca ndaxte nee na gis nga nguuru yaa jàmme gi day waaw la mu doon dunduloo kon Gambie yi ëpp na ci wàllu mitit am na ñenn ñoo xam ne kon dañ leen a rey ay la ak ñoo xam ne kon dañ leen a reylu ak ñi nga xam ne dañ leen a jël kon dugal leen ci biir kaso bi lee ci lu ñu tegul fenn ak ñi ne may réer nag disparu yi kenn gisatu leen ak ñi nga xam ne kon maanaam dañoo gàddaay ngir bañ kon ñu rey leen waaye nag yàlla baax na alhamdulilah ba jàmm ji nekkoon dellu soité fii ci suñu biir réew mi di Gambie ñun de suñu biir réew mi di Sénégal waaw réew mi quotidien nee na ñeent ñi nga xam ne nag maanaam dañoo rëccoon ca kaso ba nga xam ne moo nekk ca diwaanu Tëngéej gee waaw ñaar jàpp ñetti atu yàlla day danañu ko tëj ñi nga xam ne kon ñoom ñoo leen doon garder nee ma maton yo maar day taal maa la ko wax tey Sénégal goo kay la quotidien yéene kaay nee na wàllum ger gi day ak police ak gendarmerie bi nga xam ne nag maanaam kon dañ leen a tuumaal Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'intérieur day waaw dini na tuuma ya de maa la ko wax parce que jàpp na ne nag loolee waa OFNAC def daal rek la yeyool de jaxal ko muy jax-jaxi ministre de l'intérieur nee na waa OFNAC dama ne lii ñu wax nii yayuma convaincre ma laa wax yéene kaay ma jamal jàngi ne Aly Ngouille Ndiaye day waaw jàpp na ne gis nga wàllum ger googee dama ne dépassé na police ak gendarmerie laa la wax yaa jum wala maa jum Aly Ngouille ne loolu am ger gi kay fépp la way samba c'est grave li garaaw kay la ko yéene kaay nee na police ak gendarmerie daal waaw Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'intérieur setal na leen ñi nga xam ne setaguñ day mooy ñi ñu tuumaal wàllum terrorisme libération yéene kaay ne ñañuy aate nag ñu njëkk day ci wàllum terrorisme googee ci Sénégal léegi mbir mi dëkk de Assane Dianko ba ci Matar Joxaane bul fàtte Aline Badara Ndaw ba ca banqaasu kii di Abou Younous waaye gars yi ndànk rek lañ ko doon def ci suuf enquête yéene kaay ne Sénégal day mbaadu songam terrorisme gu njëkk daa dal ca kawam mar day taali yëral la nga xam ne moo xewoon ca Ross Béthio waaw enquête bi nga xam ne nag gendarmerie section recherche def na ko day mën naa dëggal ne kon Sénégal tamit amoon na attaque terroriste la ilaha illallah ndaxte ka nga xam ne day doomu Angleterre la britannique bi waaw te fekk baax ci diwaanu Nigéria paakaam la yor yuuxu rek allahu akbar daal di jam benn ASP police proximité waaw tala ko mbooloo mi daal di song laa la wax jar naa leeral de tribune yéene kaay ne la jara leeral kay ñëw buuru Qatar bi nga xam ne nag ñëw na ci Sénégal kon ba delluwaat waaw sénégalais yi nag la ñuy xaar mooy la ñu dënk moom buur ba ak président Macky Sall ci am kay di communiqué conjoint ba rawatina nag ci li ngeen ñi kon jàppee ni day protocole Doha la maanaam Karim Wade mi ñu fi génnee xaaja guddi yóbbu ko kon ca bitim réew ca Qatar waaw yoro jax ci Sud Quotidien journaliste ne buuru Qatar googu altani xam nga ne du jógee Qatar ba Sénégal kii ngir dossier Karim Wade bi kese waay yoro jani waaw parce que dossier Karim Wade boobee dama ne mënta nekk nag farata priorité wala nekk ab dossier central ci li Sénégal ak Qatar kon di waxaane buuru Qatar googu enquête yéene kaay nee na émir ba la waaw ñëwam bi nga xam ne ñëw na ko ci Sénégal day lépp ni parce dara ruusul laa la wax dekk dekaaral ñëwam gu gaaw kii mbarañ ba ci mu ñibbi visite express boo xam ne taxandeeru Karim Wade ba ca kaw nag dama ne dara ruusul laa la wax la ruusee nag ca rabe bien mal ak l'observateur nee na Mimi Touré day ak lam ca wax waaw indil na président Macky Sall ay jafe-jafe de maar day taali maa la ko wax parce que ay avocat nguur gi day waaw parce que nee na ñoo xeex de ngir ñu fay leen seenu xaalis li leen nguur gi yoreel ci ñaari téeméeri milliards yi nga xam ne nag maanaam moom la Mimi Touré wax ne moom la ñu jëlee kon ca trajo Seydi Gassama ci tribune yéene kaay waaw nee na am na fi ñoo xam ne parti socialiste la ñu nekkoon waaw te alalu askan wi ci boppam kon la ñu amee xaalis créé bi ci boppam da leen a war a topp traqué leen opposition bi day waa kër Macky Sall danañ leen traqué waaw ubbil tribune yéene kaay nañu benn mouvement day tudd na ñaa ànd ak Macky Sall ngay organisé wu de initiative 2035 la tudd laa la wax mardi bii di ñëw day danañu ko ngénte te ay responsable APR ñoo ca ne société civile ak ay soppey président Macky Sall waaw parce que nag jamono ji ko waxal dëgg rek APR daa dee de léthargie totale lépp ni teg opposition bi ci boppam laa lay wax nii di attaqué ay chantier président Macky Sall lu ci mel ni train express régional B aéroport international Blaise Diagne waaw initiative 2035 ko nee na dañoo fas yéene ñëw na ngir defante ak Idrissa Seck mi le waaye tamit ay jege ñaale Khalifa Sall yemuñ ca ndaxte nee na ñu bëgg nañoo massifier Benno Bokk Yaakaar ngir waajal élection présidentielle 2019 ya Serigne Khassim Mbacké nee na ca Macky laa bokk de ci réew mi quotidien ànd dooleel Macky deuxième mandat waaw mais réew mi doxul tout va mal féppay miti ci réew mi laa la wax sénégalais li ñu def moo raw sonn président Macky Sall nag neexul ba neexul mais mi ngi liggéey waaye yenn ci ay jege ñaaleem day dañuy liggéey ngir Macky daanu de maar day taali Mbacké balay Serigne Khassim Mbacké ne waaw te moo ni président Macky Sall dugal na alal ju bare bari kon ci sàmm gi laa la wax napp gi tamit noo ne ak mbay mi wàllu njàng mi ak njàngale mi noo ne waaye yenn ci ay ministre am ak yenn ci ay DGM day waaw falaatu Macky Sall intéressé wu leen sax laa la wax la intéressé waa PS day vox populi nee la tanoo rek ñoom àndal waaw jëlee fi rebelle yii nee ma Khalifa ak ñoom àndal enquête yéene kay ne bureau politique ba day waaw fanweeri fan ci weeru décembre bi lañ cay addu nag danañ leen dàq wala duñ leen dàq Malick Gakou day dàq na la Macky Sall wax de ubbil tribune yéene kay taxe bi nga xam ne président Macky nee na kon da koy laal leen nag ñii yóbbu seenu jiw ca bitim réew Malick Gakou grand parti nee nañu lii day wane ne gis nga Macky Sall gii gis-gis gu gàtt la vision courte ci wàllum koom-koom Malick Gakou yemu ca ndaxte nee na Macky Sall daal wàllum daf yëngal rek lambatu day improviser rek ana visa d'entrée yi ñu fi waxoon kuy dugg ci réew mi léegi da ngay wut visa France daal di xidee ca yàlla cay góor ñi lee vox populi ne
am na ñoo xam ne day bànneex moo leen gënal seen bakkan mar day taali la mort au bout du plaisir way samba ma ne la yi ñuy jëfandikoo ngir lal ba neex crise cardiaque rek lañ ci jëlee ay sidit yu fas te góor ñi nag ñoo ciy gën a loru jigéen ñi rawatina boo demee nag ba am kon juróom fukki at looy dolli doole yéene kaa gi ne kaani guddi yi nga xam ne nag maanaam ñoo fees ci marché bi dal xooleel bu leet ya gel lubrifiant yi graine multicolore yi caramel ba ndax ba nag chocolat miel à la menthe ba nag alaaji ma ne bànneex woo fekkee xayaar na ku dégg séeréer boo paree